waaye Liss bu Ndaw daa mel ne bu ma juumul dafa tardé xam naa ndax bu fi nekkoon bu doon ñëw na dugg si géew bi waaye Caatu Gamou Gueye ngi noonu ndeysaan moom pare na di xaar adversaire am Liss bu Ndaw arbitre bi woote na bi mais 3 fois day topp règlement yi rek xam naa dafa ñëwul Liss bu Ndaw ñëwul mi ngi noonu ndeysaan jox nañ adversaire am victoire Caatu Gamou Gueye am na ndam ndeysaan amul lu ko neex ndeysaan ndamu ñàkk pexe la ndeysaan façon ndam yi boo ko amee du la neex. parrain bi mooy ñëw. bibi. Caat siyaar nañ la. delloo siyaar. ana Gamou. Gamou maa nga bàyyi kër ga. mooy loolu saa ñëw na kër ga dalal naa ka. macha allah. mooy loolu taw mel ni sa adversaire ñëwul. bilaa bëggee ma ko woon nii. kii xañ na ma dem ay millions waay si raw gàddu bi moo doon waaj se ñëwul. raw gàddu bu barki dem. bilaa dama doon ñëw bilaahi. soo xamoon ni duñ sax. bilaa damay bëre se wóor na sëñ Touba maa ngi sant alu mi alu Kara biddeew daa woon am combat naka gars yi jël mu bëre boo ñu tuddee noonu ñëpp ay qualifié ñoo ñëpp ay adversaire am na ñëw ñu bëre moom mais la mu doon bëri bëgg lu yomb ay wiiri waat loolu amul dañ jël gars jànq yi di bëre seen biir. mais sa adversaire nga ñëwul. adversaire la baax dama xam lu ko téye yàlla nga jaam a téye rek. ñun ñu jógee ba Tëngéej. waaw yow kon boo doon gërëm rek moom moo war a gën a teel rek ñëw. Tëngéej ngeen jógee. ah sa adversaire bu dëgg. man li jëndiwu ma ko sax. léegi yow ngay wax ak jàppale gi sonn nga ci. billaay noonu laa sonnee làmb ji ànd naa guddi ànd naa bëccëg koor gi mag yi dañuy contact ba war na yàlla mu ne ma damay tëdd fee mu ne ma jogal di ma déglu nii ne ma parce que da ngay contact li ci war gi may daj waa gis nga ñii jàmbaar sama ginnaaw nii amuñu benn xel ñaar sama ginnaaw man ndax xam nañ li may daj parce que Serigne Touba Mbacke Serigne dama koy wax xam nañ li may daj waa man du ma booy yi dama bëgg a gars yi jël ma bële si kaw boo ñuy tudde fii laa soxu bu pasel boo ñuy tudde noonu ay ndoxu dex ay gira fora ñoo ñëpp max ñoom ay adversaire lañ parce que Serigne Touba kuñ fi langal fii laa loxo dal gémmiñ parce que alxuraan bu ma seen morom ñooñu bokk bu dee làmb li mu laaj boog li mu laaj bu dee looloo may ndam ma xam ne booyoo duñu ma daan parce que alxuraanu karim sëñ Fallou jaama si yow sëñ Fallou